dal leen ak jàmm si xibaaru xaqataay yi du koy tàmbale góor ñi nekk si net bi topp jigéen naan wuti leen jëkkër am na ko jigéen ko si sonn damm dee tontu na ko nag tontu na ko waaw lu si mënti wax tontu na ko ba moom doo ko defati bu ñu fa jógee dañuy wutali téléfilm yi daw si télé yi xale jigéen yi sol lu gàtt te danga la ko pàccal am na koo xam ne moom nee na feebar la si moom benn góor moom nee na loolu ko tee takk jor ba léegi kon nag xale jigéen bu mënee gën a gàttal gën a pàccal da koy gën a arrangé rek bu ñu jógee foofu nag dañuy dem si jaay taar yi bu ñu amee 10 000 kese commencé koketoo ko xoogali kookat macituñe ko def yi ngeen xamul bu ñu yorul dërëm nag naan la noonu bu koy oyofal tey quoi loolu nag am na expert bu si def taxaw seetlu bu rëy bu ñu jógee foofu nag daanelee ko lamb ju rëy ju fi amoon dimanche bi passé Boy Niang daan Balla Gaye jël bu amul benn werante benn géwalam way ko way bu rëy waaw way bi lañ koy tëjee mbokk yi lii mooy xibaaru xaqataay yi ne si faram fàcc ko yow mi nekk TikTok ak Instagram daw leen YouTube daf fi ngeen yem. comme ni ñu koy waxoon si bopp xibaar yi ñu koy tàmbale góor ñi topp jigéen naan wuti leen ci kër si micro xulli ma Fall ma dégg yaa ma tegalee sa ñetti util jëkkër yooyu noonu nga ñaf ma ko benn yoon ma yaakaar ne fa la yem nga def ma ko ñaari yoon ma ne déetoo waaye nga tëgg ma ko ma ñetteel bi yoon d'accord man sax dama doon gis ay jigéen ñoo doon wax comme aaway ñoo doon wax seen moroomu jigéen ñi dem leen uti jëkkër wala ñi am jëkkër ba pare ci ay jigéen ñooy wax seen moroomu jigéen ñi dem leen uti jëkkër waaye góor boo xamante ne mu ngi sax karawu sikkim sax ko boor sax ko boor sax ko kaw ak suuf sax ko aller retour jàkkaarloo jigéen naan ko demal uti jëkkër li mu ci gënoon métti sax bu fekkoon yow mii Fall ma dégg yow am nga jabar nga ñoo xam ne demal wuti jëkkër boobaa dina ma metti ah yow déjà amoo jabar amoo porte amoo place amoo waxaale bu dëgër nga ne ma naa uti jëkkër Fall ma dégg bala ngay diglee sangaay da nga fekk nga set wecc boobaa boo diglee sangaay koo ne sangul dafay sangu waaye tilim ba ñuul ku toog fi nga toog naa sangu leen te yow sangu woo Fall ma dégg bëgguma lii waaye baa leen wax ni di utul jëkkër ñoo la nit ki util jabar tey boo ma waxee util jëkkër mën naa la wax util jabar parce que yow yaa ngi ni amoo jabar mais nag sëy yàllaa koy tudd heure bu jotee yom te heure bu waree am dafay am xale bu ndaw laa ñi ma mën a jur aller retour ñoo fi toog ba tey amaguñu jëkkër a dégguñu alxayri kon man damay sant yàlla lépp lu yàlla def rek xolo mun naa dund ba dee bañ a am jëkkër mun naa am jëkkër léegi du yàgg dara lépp ngëneelu yàlla la te heure bu ñëwee day baax incha allah Fall ma déggee ñoo ko déggandoo man moom ñaw rek laa si teg ñaw waaw li ñu ko tontu baax na moo jawar ba pare nekk fii bëgg sonal nit ñi bu ñu jógee foofu dem si téléfilm yi xale jigéen yu gàtt yu ñuy sol si micro jàppal ma jàpp man li ma gën a ne si téléfilm yi jamono yi tey mooy maanaam wàllum cagatu gu ñuy wane sëñ bi damaa faible noonu la ma yàlla bindee sëñ bi damaa faible maanaam cagatu gars yi di wane am na film boo xamante ne bu fekkee mën naa wax tur bi wala jarul wax tur bi film boobu noonu infidèle la man dama gis ni parfois dañuy wane pàncaago yoo xamante ni xale yi xam a kiwis tamit kiwis wane yooyu noonu man daf may neex daal man fu nekk ni ma dama abonné seen yëpp Sénégal daal bëgg naa ñu jouer bay jouer film nii parce que loolu développement la nañu jouer nii loolu développement la parce que tamit lu nit ñi di dugg ci kër gi di ko dund ñu fesal ko socialité gi ak ci nu mu neexee te du te gratuite nañ jouer film nii nañ jouer film ni nga ko war a jouer waxuñu théâtre film lañu wax film ñun maanaam ñun moomuñu ko film àddunaa ko moom mais nañ jouer maanaam film ni nga ko war a jouer jamono daaray côté yooyu noonu taas ndax gis dafa xeew yi yooyu théâtre la woon te léegi film la wax cinéma. waaw ñoo ko déggandoo waaw sax waaye nag moom man moom ma lay xelal it fu mu ne ndoxum siti waaw da ko doon dem wuti wala nga jàngoro ko joor rek waaw dama wuti mbërbeef dina baax si yow. bu ñu jiyee foofu dañuy dem si jaay taar yi waxoon nañ ko si bopp xibaar yi waaw si micro xool liggéey. Sénégalais rek ngay gis liggéey ba événement ñëw mu jël lim liggéeyoon lépp def ko ci événement bi fu mu jaar ñu naan ko rafet na macha allah rafet na beneen macha allah événement bi jàll yàlla nangu lam ko mayoon beneen événement ñëwaat fu mu jaar ñu naan ko waa tey nag mu ne tey dama ko bàyyee xale yi. doy na waar mais duma ci commentaire léegi du ma koy tëjee Boy Niang géwalam bi way yu rëy yu mu ko way nañ déglu te ñëw si micro seeñu. man duma dem fii lay toogee Boy Niang kii man na góore boy bayo Boy Niang kii man na góore mutu falab maay bala ko dumaane maay yow Boy Niang kii man na góore. mbokk yi lii mooy xibaaru xaqataay pour ñu yemale ko fii ba beneen yoon